yéen a ngi seen émission Café Touba ba tey sëñ Amidoune li sëñ Mamadou ñaa wax bañ jokkalante ko mu am fu mu àgg ana lan nga ci mën a teg ndax daa mel ni àgg nañ sax presque fi ñuy yëkkatee jotaay bi. xanaa bégaat bu baax a baax ndax dafa indi lu am solo muy ci wàllu archive ak ci wàllu jaar-jaar waaye xam nga dafa am benn bayit bu Serigne Touba di wax ci ayasa mi ngi wax naan lillahi qad wasaltu inda galwa wasaanani amma yajurul balwa kitaabati xabladal buxuuri kafat xayaati xiyalal matxuuri gis nga bi mu ñëwee dañu gis ne moom dafay utiliser café xam nga ci njaareem sëriñ bi bu daan jox nit ñi café c'est parce que dañuy yëkkati xasida te du bëggul ñu dallu bi ñu xamee ne moom da koy xéewloo ñu jël lu mel ni genre chimique benn poson la boo xam ne suñ ko joxee bu ko naanee xëy na mën na koo lor bi ñëwee def ko ci kaas bi ñëw tegal ko mu xelli ko bi muy jël di xewlu ci la ko Jibril ilham ndax bul fàtte ne itam lépp lu mës a def ci ndigalu sa borom ci yoonu géej gi Jibril la koy ilham ne ko sa borom nee na nangam bindal na ko boppam wahab liyal ilhama wal baraaha wa assilil lisaana wal yaraaha nee na Jibril moom ay ilhamal boppam nee na bi mu ñëwee di ko jox si kaas bi Jibril ne ko sa borom nee na kaas bii ngay bëgg a naan bokk na ci ngërëm yi mu lay gërëm ak garaat yi mu lay takkal bi mu xëcceeg tubaab bi kaas bi café gi xaw a tuuru moom dafa ree parce que dafa ne kuy gis ak deeyam di xaru sëñ bi jël kaas bi naan ko delloowaat ko ne ko ndax desu fa ndax ngërëmul yàlla duñ ko doyal moo tax mu jël abyaat bi wax ne tënk ko ci balaa bi nekkoon ak tooke ji nekkoon ci café gi moom la suñu borom rot ci defal ma ko ay ngërëm lillahi xad wasaltu inda galwa wasaana nii amma yi jurul balwa moo tax sëñ Mamor xëy na dañuy yegg fi nga xam ne ni fan la ñuy Baye Mbaye Ngiraan xam naa mi ngi ci yoon wi waaye damay bàyyee kàddu gi sëñ Mamadou Niang li sëñ Amidoune wax ana loo ciy teg xanaa man sëñ Mamour di sant yàlla bu baax. sëñ am jërëjëf kontaan nan yàlla mi ñu boole ci bis bi di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ci yéeg-yéeg bi ñu ci am sëñ Mamour may tëj benn bayit ndax suñu kilifa dafay teew muy sëñ Mbaye Ngiraan ñu di ko siyaare bu baax maa ngi tëj benn bayit rek bu sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa dafa wax ne bayyantalil a'daa fil buhuuri haqiqatu tawhiidi fil buhuuri wax ju garaaw la jooju wax dafa wax ne bayyantalil a'daa fil buhuuri dinaa leeralal sama noon yi fil buxóori bi ma nekkee ci biir géej gi xaq tawhid dëgg tawhid fil buxóori ci bëx yi nga xam ne moom lay bind kon ci biir géej gi ci la leen Sëñ Tuubaa leeralal dëgg lan mooy tawhid ba ñu wéet ak ñoom te wéet gi wéet ak ñoom seen gàcce la seen tuskare la seen ndamul Sëñ Tuubaa la ndamul islam ndax am na menn mag mu ne kaay ma leeral sama digg Tuubaa nu demee ne ko dafa mel ne ñaari mag ñu toog ci benn jataay ñëpp wóor leen menn mag mi yëngal lenn li menn mag mi ne ko bàyyi ko kii ne ko du ma ko bàyyi mu ne ko din ko bàyyi mu ne ko du ma ko bàyyi mu ne ko din ko bàyyi nee na ñu jóg na yurub tàmbalee xeex ci kanam mbooloo mi di xeex kenn attiwu leen ñu jékki-jékki tàbbi ci kàmb gu rëy goo xam ne kenn fekkuluñ ca ñu yàgg ca lool ñu jékki-jékki mu yàgg ñu génnaat daan ne sem mu taxaw ñëwaat toog ci mbooloo mi kenn xamul ko gañe mbooloo mi ne waa ñaar ñi ko gañe Sëñ Tuubaa ne na ngeen xamee ka gañe mooy ka doon yëngal la mu doon yëngal bàyyiwu ko te ka ko doon tereetu ko Maam Mor Mbaye wa salaatu wa salaam ala rasulillah Sëñ Tuubaa gañe Sëñ Mamadou Niang jërëjëf kontaan naa nu ànd ak ba tey seen émission Café Touba waaye noo ngeeg suñu jëwrin di kaw xam ni mën naa ni yoonu murit amuñu fayam muy sëñ Baye Mbaye Ngiraan buñ ko tuddee tudd nañ Jurbel gépp tudd nañ Touba gépp di jàmbaar joo xam ni ba muy yor karaw gu ñuul naan Serigne Touba nee na ba tey jii bàyyiwu ko waaye ku ne xam na ni gis na ni Serigne Touba nga koy teral saa su nekk Baye Mbaye ginnaaw boo nuyoowee ana tey lan nga yëg ak loo mën a indil murit yi ak jullit yi ba nu xam ne sa waaja Serigne Touba kenn du moom te du kenn ana loon ciy def. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu mboolem mbokki julli di fi teew yëpp te di leen siyaare ci bis bu rëy bis bu tedd bis boo xam ne benn bis la boo xam ne kenn rek a ko am muy Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm ñi muy koo xam ne fa gaaye yem fa la tàmbalee moom fa gaaye yem fa la tàmbalee muy koo xam ne fi gaa yi yem foofa la Cheikh Ahmad Bamba moom xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam foofa la tàmbalee waaye bisa ngi boo xam ne ku am ak say noon juróom-ñaari at yu mat sëkk te mësoo leen a wax ne leen fu ngeen ma jëme mësul ne fii fu mu doon mësul ne lii fu mu doon mësul ne damaa sonn musul leen ne dama siburu musul ne sama bopp a ngi metti wala samay tànk wala lenn musuñu ko piir
ndax si buruwut musuñu ko jox benn comprimé ngir mu jël ko déedéet mu dara mu ne ko ci seen biir ñu yor ko juróom-ñaari fu leen neex ñu jëme ko fa ba mu jaaxal leen ñu delloo siwaat ko kooku man ba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi li ma wax nag ne fa gaaya yem fa la tàmbalee ndax darajey xutbul xaws ku mas di wut ci yàlla ba sun borom jox la darajey xutbul xaws doo ko weesu da ngay daal di doyal sëkk sëñ Tuubaa nag ba ko sun borom joxee darajey xutbul xaws da koo wanaat leneen lu nekk ca gannaaw wàllas loola mu gis loola nag ne lee rek la itteewoo ndax xam ngeen ne darajey xutbul xawsu Touba la ko sun borom rànge ca jàkk yi Daaru Xuddoos de fa la ko sun borom rànge darajey xutbul xawsu darajey xutbul xawsu nag soo ko xamul mooy daraje ja nga xam ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba mu ko ràngoo la naa mulki akbar min mulki lee sama nguur moo gën a màgg nguurug yàlla kooku mooy darajeel xutbul xawsu am na mu di ko wax ba bis ñu xamal ko li muy wax mu ne kon de loolu day rëy na lool su ma ko waxatee nañu tàggale sama bopp ak sama baat dal di jël jaasi salaama ju ñëw jox ko taalibeem bu ko gëm ne ko baat bii su ma ko waxatee ne sama nguur a gën a màgg nguur ak yàlla tàggalee sama bopp ak sama baat ba ko tàngoor ba ñëwee xaal ja mu dal di ne mulki akbar min mulki leehi sama nguur moo gën a màgg nguur ak yàlla taalibe ba dal di joowaadu ak jaasi ja nar a cor loos wi jaasi ja dafa sooy def am ndox sotti ko ci suuf sunu borom jàppewu ko ndax xam na ne du ak mooy yàlla ci moom kooku mooy darajee xutbul xaws darajee xutbul xaws mooy daraje ji nga xam ne soo ko xamul ba tey Cheikh Abo Cheikh Seliyu moom la ràngoo woon bay wax ne bépp waliyu boo xam ne yaa ngi jël wenn turus yàlla di ko wirde ba jot ca sekkareb tur wa li fekk sekkareb tur wa ñëwul tàgguma ba ma jox ko ndigal daraja jooju jot la nga ciy wut doo ko ca am loolu ba tey mooy darajee xutbul xaws darajee xutbul xaws soo ko xamul ba tey mooy da daj da nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Sërif ba mu ko ràngoo dafa wax ne sama niggu lii teg naa ko ci loosu wépp waliyu kon loolu mooy darajee xutbul xaws daraje jooju itam bañ ko ràngee Serigne Touba moom itam bàkku na waaye daraje jooju moom Serigne Touba da koo def ab téeñ da koo téeñoo moom dara jooju nga xay fi la gaa yi yem ba jaaxle mandi mën a junoo seq benn jéego ci biir suñ borom yi Serigne Touba moom ba mu àggee da koo téeñoo moom ndax loolu ku ne xam ne ne Touba la ko amee ci Daaru Xuddoos fa la jote loolu waaye mu téeñoo ko nag moom def liggéey nag liggéey la yàlla ci géej gi kon moom la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani doon wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg yàlla képp koo xam ne kon da ngaa bëgg àllaaxira ne da ngay dëddu adduna man araada laaxirata fa alay bi soodi fi dunya Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na soo bëggee àllaaxira da ngay dëddu adduna waaye soo bëggee yàlla nag man araada laa fa alay bi soodi fi laaxira su fekkee da ngaa bëgg yàlla nag da ngay dëddu àllaaxira itam Sëñ Tuubaa nag foofee gaa yem ba mu jógee la wan gannaaw addina wan gannaaw alaaxira wuti yàlla aqbalati dunya ilayya qablu wa bitu wa sala anil qablu kon kooku mooy Cheikh Mat Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi kooku kenn la mooy génn góor mooy càppaa coli kooku amul moroom ndax mas ngaa gis ku julli ci géej Baye Mbaye ndax mas ngaa gis ku julli ci géej baa nga dégg ku julli ci géej dama ne jullikaay bi benn jullikaay la boo xam ne kenn du fa tabax moom kay fii la nu yem ci tefas gi nag ci tefas gi màggaa yi foofu moom màggaa yi noo fi bokk yem tefas gi rek waaye dem ca biir jàkk yi Sëñ Tuubaa jëm jullee woon nga dem fa ne da nga fay jullee géej gaa ngi nii terewuñ ko kenn ku mën na dem ku mën na dem géej gaa ngi terewuñu ko kenn ku mën a jaar ci kaw ndox mi dem julli ci defal waaw ku man bato ñu sëf la ci bato nga dem bato bi daw ak ba ca biir ndox ma nga ne faawuma julli ñu ne la doo julli nga wàcc leen ak seen bato ca peelu ci ndox mi sànni sab der lal ci julli ku ko mën defal keroog la ko tubaab yi ne ko yaa gore ndeysaan yow yaa gore ndeysaan ndax de mënoon naa wéy fu ko soob te saa yu sëggee bu sujjootee bu siggee suufam si takk jëm bi takk suufas Tuuba kooku may Cheikh Mat Bamba mooy borom bés bi nuy siyaare mboolem njabootuk Serigne Touba gépp waaye di siraaji julit yëpp de xam ne Serigne Touba ndabal lislaam la ni mu doone ndabal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne baaha bi allahul kiram al qurra mu bi baqa iya nabiya sarra bés pénc yonent bi dana ma yëkkati
woon ñëpp ne ndax benn yonent bu ma sa ñëw adduna am nga benn taalibe bu mel ne man mii di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaar jàmm kon da koy puukare woog kon li may faral di wax naan koy damoo ku ne daf lay damoo waaye sëñ Touba day yonent bi lay damoo waaye yonent bi sëñ Touba lay damoo kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaar yi jàmm ni Baye Mbaye nañu foofu man maay tëjal sëñ Mamadou émission bi tey ndax ndab bu feesee tuuru te am murid lii la baaxoo murid yi amuñ sago ci sëñ Touba ndax sëñ Touba mës a am sago ci boromam mës a am sago ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy seen émission Café Touba tey ñu toogoon fii ci jàmmalaay doon la ko ni ci ñaar rakk yi nga xam ne moom la sëñ Touba jëli woon ci géej gi ñoo ngi ñaan képp ku fi teew suñu borom faj sa aajo ñu ngi ñaan ñu teew ko ay déwén yu bare bari di sant bu baax di gërëm mboolem waa comité d'organisation bi di sant bu baax a baax le directeur des programmes ak ki nga xam ne mooy le coordonnateur de la télévision ak sëñ Ahmadou Mbacke Faye mi nga xam ne moom moo waral lii ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ma ñu teew koy déwén kon Baye Mbaye Nguirane ñu ngi lay sant bu baax kon seen émission Café Touba fii lay yem tey ndax ndab bu feesee tuuru te sëñ Mame Mor def na li am murid baaxoo def kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci dalal gi mu ñu dalaloon fas yéene jublu na ci julli gi di ñaan jëpp daraja joo xam ne sëñ Touba lamb na ko julleem googee rek su mu borom defal ñu ay mbootam ak i tawfeexam bi yaay Cheikhul Khadim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah